والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي نجلن دي نيو دلن زيارة دلن بالو أق دي بال نيب أق دلن مصا وشاني دلن دلال دي وحني بسم الله مرحبا بكم أهلا وسهلا دلن وحني دلن في جم يلا لن يلا دفل جم ni wax ni yalla yalla sunu borom geureum sunu jotaay bi yalla bu ci sheytaane am yoon mu melni ki rek sababu guwote gi al imam muhammad konare mom la sunu borom defalon tawfiq ci weer wi mu don def tafsirul qur'an yalla dogal xitam bi don tay dafal lako tawfiq daw mu amalon ko sante yalla fekke wat ko ren gi inshallah mu amad yene kon alhamdulillah yalla motalil na yenem yalla ko yalla degeural khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu bu'istu li utammi makarimul akhlaq فمن واجب كل مسلم أن يتصف بأخلاق الكريمة التي دعا إليها هذا الرسول ليكون إنسانا كاملا ومن كرم أخلاقه أن يكون مسلما صادقا آمنا مخلصا لوجه الله تبارك وتعالى أمره كلا السلام عليكم بكي جلدي ginaaw bu nu sante yalla julli ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam ñi ngi leen di yu di leen ziyara di leen balu ak di bal ñepp ak di tambale suñu kaddu ci li yenen tibbi wax ni sallallahu alayhi wasallam ki gën ci nit ñi moy ki jang alquran diko jang bu ñu jang diko jangale day fekk tamit nga gëm ko ci diko jëfé ci jang alquran tamit mokal ko ci sa bir bop te ndigal yi jëfé wu lako amul jang lolu yit fokk mu leer afala tatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha sunu borom neen ndax du ngeen setantel alquran bi ngeen jang wala sen ko xol dañ ko kanar ba la nga jang xam ne li lay firi ginaaw bi nga xamene li lay tekki li lay firi nga bañ ko jëf diko wax rek diko diglé te do ko jëfé yalla neen xana du ngeen baye xel ci lolu kaburan makhta indallahi an yaqula ma la taf'alun ene reyna ci yalla ba upp nit kuy wax lo xamene deggul ci mom kaburan makhta indallahi an taqulu ma la taf'alun manam ngay wax lo xamne ci yalla do ko jëfé yalla neen lu reey li ci man motax mu neen lolou ka masali shirad dafa melni sondel yudi ulin nasi wa yahriqu nafsuhu manam ngay wax nit ni yalla neena nangam baxul neena ngam na wala ngi ko def te do ko def neena dafa melni sondel ngay leral nit ñi yaangi lak sa bop di leral nit motax yalla neena reyna reyna ci man lool nit kuy wax la mu dul jëf yalla neen ci yalla musa jëm ji xewle nak bokul ci jëm yoy ci li ñu xam ci mom wa ma shahidna ila bima alimna li ñu gis mu diko jëfé ñu tek ci suñu bëtt dekk ak mom moy limu jang ci alquran ni ngi koy jëfé moy muhammad qur'an motax kon day day dal ni rafet njott day bok ci li yalla wax ni ki gën ci nit ñi moy ki jëng alquran diko xamane gis nañ ay mbir yu yëngu ci joyal ak sababal rek ñu nané e ki de mom amna luma def wala amna luma wëyel so gisé jakk bu rafet nga né e maçon bi né mom mëna tabax nak nonu ko peinture nga na de peinture bu warna ko mëna gis peinture mas ma kër lo gis rek am lu ko joyal tu lo yépp ay sababu ay leer la rek may kuy sababal sababi di sutal sababu mom may kenn ak mom may borom bele te gis nañ ñi ngi yek di xam lu feñ lu feñul lu yengul lu yengul lu ñu mëna gis ak lu ñu mëna gisul yépp né nañ suñuy xel né amna su bang ni ñu koy gis asman bang ni ñu koy tém kan moko fi def kon mom may subhanahu wa jalla mom may borom bi kenn di lenne amul morom
bañ koy tekkale kenn. Kon di wéyal suñ mbooleem santaane suñ mbooleem yëngatu sa ay turam di ko sant bu baax a baax si ay kéemtaanam ak ay xéewalam parce que sant moom du mos a jeexre aj na lay téere rek wa axiru daawaani alhamdulilahi rabbil aalamin lañ wax. Kon sant bu nga xam ne am na tëmbaleema amal mujj di julli si sang-sang yi mooy sidina mohammad sallallahu alayhi wa sallam di baabullah muy jëm bu nga xam ne yàlla moom la bind ngir moom mbindi-mbindi fii ngir barkeem képp ku jaar si moom da nga koy si borom bile ku jarulee si moom doo yàgg de moom mooy baabullahi kenn la si mbi def yàlla yi du tëlante ko mu ko. Jigéen jurul ku mel ni moom te jigéen dootu jur kenn ku mel ni moom di silmal di wasal di ñaan borom bile ay tirangam ay géeji xéewalam ak géeji barkeem bu mu deñ mukk di walwali di motal si kaw sang boobule ak ay mboolem sahabam ak mboolem andu jàmmam ak mboolem mbokkam yi si yonent yi si yonent yi ak seeni sahabam ak ñu leen roy bakkir ak yombal diin yàlla ñu seela boole di nuyu mboolo bi góor ak jigéen mag ak ndaw. Ñun suñu kaddu waroon nañ ko mën a ñàkk a jibal parce que suñ bi wax na ko Cheikh Abdou Qadir Jilani kamara dikk na kooku fu mu dikkee rek kaddu yi benn la fa war a doon. Kon sagal la rek ko ku nga xam ne am ndaw nga te ndaw moom ab jotal di Cheikh Abdou Qadir Jilani Diallo ca Sañ Bambar moo ñu yebal pour ñu ñëw si béréb bi jóge nañ fi yàggul ñëwaat nañ fi tey su dee sax am na luy am suba wala tey ba léegi ñun taxaw nañ pour teewee ko parce que dëkk bi suñu dëkk la kilifa yi suñuy kilifa la suñuy baaya fi nekk suñuy yaaya fi nekk suñuy soppe suñuy xarit suñuy wëllëre dëkk bi su dul dara sax am nañ fi bàyyi am nañ fi ay mag am nañ fi ay rek te doomu aadama foo bunta dem am fa ay mbokk rek foofu nga dëkk. Kon seeni taranga sa taranga la seeni xéewal sa xéewal la lépp lu fa xew si jàmm da nga ko war a teewe safaan munta ñàkk ne yàlla na yées su fa feewee tamit war nga fa mën a teew. Kon si kaddu yooyu la ñuy yëkkati si ndigal suñu kilifa mi Cheikh Abdou Qadir Jilani Diallo si Sañ Bambara ñu teewal ko si béréb bi ànd ak suñu naataangu muy Mohamed Kounare ñu gën koo xam ngàcc si bisam bi ñu ne bis du tuuti si boromam lay nirul mu ne bis bu nekk ak xutbam xutbay tey bi nag moom alquran parce que alquran la nan sang delluwaat fi. Kon lii mooy sag doom jullit kilifa jiital na ko si waxam ñu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama ku gën si yéen mooy ku nga xam ne xamlu lu alquran di ko xamle ñu ngi ko jege si baat ayn lam mim ilm bu njëkkee ba mu ko tëggee ta'allama la wax tafa'ala waxtu bu nekk ta'allama lu muy firi mooy kër-këri mayewu ko nekk si jataayi di naan sàngara wala naan ataaya gumbe ay ngoon naan ba bërset mayewu ko alquran dagg say nelaw moo koy maye alquran na nga xiif moo koy maye alquran na nga mar moo koy maye dikki si gaarul hira feeñ ko feeñ bu nga xam ne mosu koo feeñ si kanam benn yonent si jëmmam jëmm malayka ay juróom benn téeméeri laax laax bu nekk ay bopp yu fasanteku bopp bu nekk ay gémmiñ yu fasanteku gémmiñ bu nekk ay lameñ yu kenn xamul lu mu toll lameñ bu nekk muy tudd borom bi li te beneen lameñ bi tuddoo ko xarit gisul mbokk gisul rek gisul mag fu ma tourné jëmm jibril bank mu ngi tiin rek di ko gis mu ne ko iqra jàngal lan la ko teg ma ana bi xaare man duma jàngal kat mais bu mu yeggee këram kan la fa fekk mooy sayida al fadila khadijata bint khuwaylid di soxnaam di jàppaleem di wóoleen di lippam mu ne ko soo demaati su noona jàng ne ne maada aqra lay jàng borom jéema la xam sa borom kon xam borom bi mooy lépp xam borom bi mooy lan xam ay santaanam di ko def xam ay teram di ko bàyyi di wéyal ay ndigal. Bisa alquran dafa jilaani soo xoolee sarñam nahrul qadiriya ay fanweeri sëriñ ak lu teg mais terewu ko mu nekk sëriñ da nga nekk taalibe nit ëllëg nga nekk sëriñam mais taalibe ngay mën a doon rek si kanamam ñaata la doomu aadama jàngal
am ma am bes momul la jangal ba yow lu nga talé sax mën na la ko talé fatal wala sa mu won la nga xamné xam digal la ñëwé ñi ngi andak ñu rek suñu xarit ñu lepp moy Youssouf Imam Youssouf Diallo xam nga ko bu baaxa ba safarit la ñew na fa ay yoon yoon te yena bokon benne dara nak non ci benne alwata min mom tamen dik na ngir sagal la ci bis bi bayuloko do ñe ken mais nak jamono tollu na tollu way bu nga xamne nit alquran yi lañ gëna bay ginaaw lu ñuy def ñu na am gistal la sidina am sallallahu alayhi wasallam kepp ku koy liggeel da ngay nangu ak yere nit tuj nañ ko majnun ku dof kenn xelam gëna ta mot ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu xam nañ ko def ñu daal ko tedde abdu tudé nañ ko jëber kat tudé nañ ko gisané kat metere wala japp na fu mu japp rek ba mu wuyu borom bi wa abud rabbaka hatta yaqil yaqin teesi rek ba yaqin ñu te yaqin mom may ben yaqin mom may ba dé sék la ci ko do ma la lepp lu nga xamné bëgg nga dé sék la ci xel nga tambalé ko lu nga xamné bëgg lo dé sék la ci nak mom gaw si gën kon kon nak lolou la won ci gattal e nañu gëna gorgolu bu baaxa ba tamne tar mu ko fetu gaw alqurane arasta alqurane rek am nga yiw te ben yiw dañ koy ful ba ay fukki yonam te waxul ne alif lam mim araf la mon alif araf bopam la lam araf bopam la mim araf bopam la kon soone bismillahir rahmanir rahim rek baat bo mu ngi wundu jurom fukk ak jurom ñent araf kon ñatt la ci ay yiw te ben yiw bu nak dañ koy ful ba fukku ba témir bay jurom ñaar fukk bay fol yu nga xamne ken xamul lu mu toll kon nañ lañ ci gëna gorgolu bu baaxa baax lepp lu mu ci def xeb ko bu lu waru de jappal ne defagu lo dara tambale bu lo sax bay yegalé fan ngay yegalé ginaaw bu ngay sukk sekkana sayyidina sallallahu alayhi wasallam mu gëreem la nga and ak say sirign yi ñun naané sa drapeau bang ni mais zulul lool waccagu lo tambale bu lo sax kon na jërejëf te bu lu waccagum yalla ñu yalla may deggab top lepp luñ fi tatan rek yalla mo nga xamne comme liñuy naan rek degg ay kaddu fasalé ci lu nga xamne mo ci gëna juk diko jëfé inshallah ñu koy jox waccu wayam diko dalal ci jamm djel kaddu gi jox ko al hajj ibrahim diallo yobale kilifa yi nga xamantene ñoo ne ci farab gu yobale assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokk yi ñing leen di nuyu ci tullu suñu mag bu jara ak kilifa yi nga xamne ñoo nekk farabu yépp di yëkëti suñu kaddu sof ko ci ñoom seeni kaddu mag ñi ñoo ne gannaaw buñu santé yalla julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi nuyu képp ko xamne tok nga fi ci jotaay bi ci goor ak ci jigen waye ci mag ak ci ndaw ñi ngi dalal gan ñi nga xamne tamit di ñoo baxé ko ci gannaaw ngin gi neew ci ay yeneen dëkk yu fasantiko ñi ngi leen di dalal jam di ñaan yalla yalla ñi leen yalla fayal di wax tamit ci tuu kaddu yi ñi nga xamne ñoy ay nday ay yaay ak ay bajjan ak ay yumpañ ci ki nga xamne mo wote tay bes bi di Mamadou Konare waye tamit di wax ci tuu ndaw yi nga xamne ñoo nekk ci biir farabu di ay morom yi Mamadou Konare waye di ay magi Mamadou Konare waye di ay rakki Mamadou Konare nek ay ndaw ci biir farabu waye tamit di wax tamit ci tour ndaw yi nga xamne ñoo nek ci campement ndaxte Mamadou yalla dafa dogal farabu ak campement ñoko xek donte doomu farabu wu la sax waye dafa melni doomu campement yalla moko bolé ak ndawi campement mu jaxaso ak ñoom
bok ak ñom lepp ba yalla suñu borom dogal sax fofu la jëlé soxna ci campement gog kon ñi ngi yëkëti suñu cadre tamit sox ko ci touri ndawi campement yépp yu goor yi ak yu jigen ni mu melni ki cadre yoy yépp cadre yi sante la ak gërëm waye sante kan xana sante yalla suñu borom bi nga xamé né daf ñoo baxé ci mbaxam mom yalla kenn ci ñun baxé ko ci ñun alhamdullahi rabbil alamin yalla suñu borom denk ko lepp lo xamné doomi soxna da koy sago muy xam xam lolu moy cyant go xamné dafa baye ko ci ñi nga xamné ñom la wax ñi ñikoy santé yalla bu baaxa baaxa ba di yegal bokk yi ak dekkandor yi ak kep ko xamne teew nga fi cyant ak ngeureum ak ñaan bo xamne amel nañ ko ki nga xamne moy Mamadou Konare kon su ko defé lo rek la doon yegg leral inshallah ala wa barakatuh gnaw ba ñu sante yalla julli ci sirna muhammad sallalahu alayhi wasallam ñi ngi sante mbolo mi fi tew yépp di len nuyu kenn ku nekk ci tour ak sa sante di jital ci nuyo bi ni ko ñepp waxe rek al imam suñu kilifa cheikh abdul hadir kamara waye tam di nuyu somam alhaji badar sar mbollem yi nga xamne ñi borom xam xam yi fi tew yépp di nuyu pa jallo mi nga xano wax ci kaddu magu farabugu yépp di nuyu suma yaay yi tok ci seen bop yaay fatou mata jallo ñamel asu jarak ñepp ñu leen nuyu leen ndoké leen ziaru baaxa baax di bëral nuyu nak sunu mak mamadou konare mi nga xamne mo waral bes bi diko sante diko gëreum ci taxaway bi nga xamne amna ko ci diine waye buñu sukkunde ko ci cadre yi nga xamne mo la sunu baye Ibrahima Diallo wax sank daf ñuy doy sekk rek pour ñu bañ ci soori doy loy cadeau ndax ñu nak mom ñew dekk da bokk ngi neew bokk generation waye di and ak rakam itam ko deug yalla ñu gis taxawayam taxawayam doy ñu lol ma sha Allah serigne bi ñu ngi lay séralé kantu ci cadeau cyant ak ngeureum jëme ko ci jëm ji top di Mamadou Konare nit ku bax la ku am yermande mais aussi ku am yar parce que dafa am solo trop ci kilifa mu mel nonou waye nonou duñu bet buñu xolé trajectoire bi nga xamné jaar na ko na bam jaaré sé loxo ak fimu jaar yépp wax deug ya taxawam daf ñu doy sekk ak barké ñu santat yalla benen yoon itam ci may gi ñu may ñu féké jotay bi wer koor lañu genn yalla bu nek suñu jëntal koor amuna yene ci bir koor gi tafsir ton def ni tew ci bi waye dama xaw melni somam alhaji badar rek xawa ragal koor ak yene sa ñu doon genn mais waron na gis ñew ndax te barab yo xamne sa bu ñu jarign dañ nga ci jëlé waye li lañ yalla baxé won ko ni sant ko gëdan ko bu baaxa baaxa baax ci taxaway bi nga xamne amna ko vraiment ci diina ci ñi ngi balu ñepp ak ci wer bi nga xamne lañu genn waye du bal ñepp ak di ñaan yalla suñu borom nangul leen nangul ñu di ñëwaat nak di sant bu baaxa baax imam abdul khadir kamara ma ngi lay jëw barki dem rek buñ joggé ci armerie mané bima déggé kérok dé nga né ndem ci yalla suñu papa mamadou diallo bu la malaaka mi laajé kuy sa bour nga né ko yalla mu melni kon daf ñu délo ci bi nga xamanteni bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam domam ji deuduna lam ko denkon ba yem ñinga xamne moy sahabam yep kon lolu yermane la jo xamantene bi amuñ ci ki sakane am nga ko ci ñinga xamne ñu nga dëkkal giir nga neew amal nga jëne Senegal wa amal nga ñaar l'islam ji tam wax dëgg fa yalla mën de dama lay sant le gënal fuma tollu yeen ñepp sax lay wax ki defay l'islam gi nga xamne ñoo nekk ci ge nga neew bo gisee mané nuko imam bu jëlé carte rek yobal nam donte nekk ko fi lolu yeen ñepp yeen ci bokk yam parce que man dama gis dagn ma tiété bo xamné xéen ni ngeen ma tiété mu la sa genn walu yeen ñepp muy sérieux ci nek ci gëngu neew yépp ta amul lenn lu mënen defal
waye xamna ne am ngeen yene ak ciofel ak yermale ci man go xamanteni bi wallahi azim sen kaddu fu ngeen tew man yobali na sama kaddu mo wax leen wër ak wër la may ñuko tax te ki lay ñaanal dañ ko ñaanam ta bu yag fi lo seen yag fi jeriñ la kon yalla yalla yag leen fi momadou ñu ngi lay santu baaxa baax di ñaan yalla sun borom jotaay bi yalla mayal ñu fekkat ko deewen ak deewen yu bare bare ci barka sayyidina muhammad munuma daanel nak te nuyuma sama rak muy nuxu ko naare ak ñoom samba kante deug yalla sama rak yu baax lañ nek ci koñ bi yalla bo leen jamono ñu bokku li yëngatu ma xamne ci fulla ak fayda ak lepp lo xamne bëgg dekkal jëmele dekk bi kanam ak koñ bi kon ñoom itam mag ni mbël ak tiant du nuyu som ak yima dakal ak muy vie job ak ñoom grand dal ak ñoom ari dañu leen nuyu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci degeel ñeef bo gisee ñu jox la cadeau bari di am nga ci cadeau ndax li waral lolu moy suñ borom da la boole ak jabootu konaare lu jitu tay nga fekk ak ñoom tiranga fekk ak ñoom lepp ba seen rak di nuhu képp ku bëgg a xam ci yow dara ci moom ngay jaar ndax si diggante ak moom mu wóor nag waa ngin gi néew yépp te it tamit nga njëkk nit ku jàppandi lool lépp loo xamante ni xew-xewu diine la bu la fekkee ci dëkk bi dinga ci def sa taxawaay sa yitte kon fii sa ëtt la sa kër la say bu ko defee kon dañuy wéyale rek jox sunu oustaz sunu serigne Aline Badara al imam Aline Badara Sarr nga nan ci mom ngin gi neew kër go dugg fi ci ngin gi neew so wañe ben kër di ci tek kër go xamantene amna ko fa jàngé wala borom kër ga jàng na ci mom te yok ak wiram diko xamanteni alhamdullilah buñ day wax ci mom dañ koy xol Serigne Abdou rek oustaz guddalu fan wir ciir lol suñ borom dafal la tawfiq ku baax nga ku jappani nga waye ku yiw nga waye ku bari xam xam lol te bokkon na ci Ibrahima Diawara bokkon na ci Ousmane Camara bokkon na ci mu jox ñu oustaz ne del leen ngeen jang fofu arab lepp luñ mëna lak ci arab tay lu mu neew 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 na suñ borom dafal lañu tawfiq ak nahu ci mom lañ ko déggé ndax jangale mu barkel buñu sante yalla julli ci yonnati bi alayhi salatu wassalam ñu ngi nuyu képp ku fi tew di tan rek ci ñi nga xamé né ñoo fi jité diiné ji ala ra'sihim Cheikh Abdul Qadir Camara gis nañ fi itam Serigne Mohamedou Ka Alhaji Mané mi nga xamé né barab bi ñu nek mom mo fi imam Serigne Tala Diagne té gis nañ fi itam suñu oléré bu ñu wax Serigne Mohamedou Habib Diam carte di Alhaji Mohamedou Diallo waye di nuyu itam honorable député Moustapha Ndiaye néna légui gis na né nitu diiné yépp dañ ko fonk waye ci mom la ndax nit ki mom dañ wax né yonent sallallahu alayhi wasallam wala sayyidina Musa sun borom daf ne ko ya Musa ihtarim tuhtaram Musa bo bëggé ñu ormal la nga ormal nit ñi mais ku jox respect nit ñi dé loolu ko ala kulli hal waaw ndax boole na itim alalam jotam lepp mu jox ko askan wi waaw foko soxla tam woor ne ndimbal la lum ci man dana ko def dana def sax ba def lo xamene yow sentu ko won boko woxe mu wuy ci la bu la gisee tatagal la yekati la normal la sagal la ala kulli hal laqad karramna bani adama nit yalla ko teral taranga gogu na ko dello mu yekku in kana la'iman bu fekke dafa nek kacior dafa nan ah man de man ma yayo lol wa idha kana kariman fekke dafa nek ku bax nak dafa nan ah ki de dafa bax rek motax mu cireul man def cire bi ma jox man sax yayo wumako la ko la kon nak ñi ngi lay ndi di la ñaanal subhanahu wa ta'ala taxa dajé tay damay faral di wax ne yow fogg fenc sa njabot ku nek xamna ne papa
ku bëgg lu baax la ku bëgg lu baax la xamna ne bu mënonu teggaat bopam def ko ndaw defaat xalé billahi dana lahasi jangé lool nak mo feñ ci njabotam akuli hal ko njabotam gi ñoy muhammad nañ ci seigne abdou jaar nañ ci man dem nañ sañ bambara dem nañ ties lepp ngeen sa ko xam xam rek e damay wax ne ñaar buñu tassé rek njariñ feñ jangale kat bu engagé ak ndongo bu am ité buñu tassé rek résultat am jangale kat bu engagé ak ndongo lu am ité buñu tassé rek résultat feñ mais lo man mëna jangalé té ña ngay jangal amuñu ité la nga leen di jangal bëgguñu ko dana jafé trop nga def ko ci ñoom ciono dëggay tax nga mëna réussir ci ñoom Mohamed nak dañu sétlu ci mom naka jek mom dafa bëgg xam xam rek dafa bëgg ta yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala subhanahu wa ta'ala dafa wax ne aji jang ki jang manam talibé bi wala ndongolé man yalla man mako garantil dundum mako garantil karangem waye tam mako fakal yonu aljana moy at al muta'allim moy motax al muta'allim man sa yu nit sama ben xarit dafa andi won domam ci sunu école mu fay jang ba yalla def mu am entrance sim bobu franco arab bi dakar rek nga mënon dem amulon gengene amulon kaolak amulon ci benen région ludul dakar legui ñu defar ko ay kayitam mu yobbu ko dakar inscrire ko ci école franco arab bi nga xamene fa lañ ko wara affecter mu inscrire ko bo nopi dal di genn taxaw ci buntu bi dal di ma wo telephone nema señ bi manaka mu nema man de jaxlena manaka mu nema sama dom bi de inscrire dal waye man xawma kenn dakar xawma fi kenn xawma fan la ko wara yobbu pour mu nek fa def jang man dal ñima fi xam xawma ci quartier yi nga xamene boy dugg dakar ñom ngay jëk jot ay xawma non ñu kenn xam yëmbal sax jégena way fi ma waxona way yow fas ma mu ngoko mu ne ko waaw nan lañuy mëna def ba mucc ci musiba mom ciono bob yaakaarna ciono bi ñi am xel yépp xam nañ ko le ni na kenn ku ne di moytu sa borom kenn ku nekk di daw sa morom ñu def ne lan moko indi ñun la benen problème mu ngi jiddu nak bo xamé ñu bari xamuñ ko waye borom xel yeppum ci tit modi guerre ukraine bi ñuy wax xam nga corona bi muy dooda genn ñu ne chine la nek ñepp dañ yaakaar commencé nan chine ah ñoo ñu kay nangam ñepp ko faté bo genné fi bëgg dem kaolak pour nga am essence bu la yobbu rek problème la fi mu nek ta kat lolu mo gëna tuti parce que borom xam xam yi ñu ngi nan bu ñu moytuul guerre nucléaire mo na ra am yalla ñu ci yalla musa dara du sax guerre nucléaire yalla ñu ci yalla musa dama wax ne baykat bi mucc ci samukat bi mucc ci napukat bi mucc ci waye ñooñu buñu ci muccul ñat ñoo ci wara mucc ken bi ci gaddu sa pagne bi li wëtte mo di baykat bi mo lay andil la ngay dugg ci marché ba samukat bi nonu napukat bi nonu ñom rek ño fay dajale lañ doon sonné nga mëna dund légui lolu boko amul fokoy jëlé moy def kon julit bu nek war na ñaan yalla musiba mi yalla nañ ci yalla musal lolu ñuy sentu yalla bu mu ñew yalla nak nañu bi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxé lolu sayyidina ali ne ko waw yonnati ya rasulullah ni ñuy def ba mucc ci ay waw mune len rek ka tax ñu mën ci mucc muy ñu del ci alquran ak sunna lu rek moy ci mëna musul lu way wax ci alquran deug la bu nit di waxtaan ak yow ba ne yalla neena yow wedamal yow legi deug ak top rek
mo la war parce que mom lama wax mom moy deug lum la wax nak leneen lum man di don nak man nga ca am ñaari xel man nga ca werante ak mom waye bu ne la qala lahu in qala bihi sadaq kuna yalla neena deug wax nga deug mune wa man hakama bihi adila alquran rek mom ngay atté wo wonne atté bi djubna atté bi manduna atté bi tegna ci yoon lenen lo atté lu nek amna conséquence wa man amila bihi ujra alquran rek moy téré bi nga xamé né kuko jëfé ñu fay la demal jangi sula sila ber ndax dañ la fay hein waaw xey rek jang ben isib wala ñaari isib ñu tek yow jota loxo 2000 francs 3000 francs alquran rek la am waye amul ci sila ber takat lola mo ci gëna tuti ajru ila yawmil qiyamati paye ak yalla ci alquran fi la ak fele na alquran ñi di la yërem man yërem na la xamulo alquran wala jëfé woko waye jang tatu alquran kenn du ko yërem kuko jox yalla jox ko kuko joxul yalla jox ko jankatu alquran bu ko nexe mom rek am man xey teud tedd xey teud tedd kok jank alquran rek moko man xey teud tedd kenen kuko def bo nafiwul musiba dal mune nak bi ci gëna neex wa man aada ilayhi hudiya ila siratal mustaqim moy téré bi nga xamné ku jaxla jëm ci mu gindi la kun téré bobu fuñ koy jàngé waxuma la yaw nga diko jàng wayé nga diko déglu rek la ci yalla def ci wiw ken xamul num toll takat man dama gis jaaka yi fi firé yépp jaaka yi fi firé ci koor gi bo fa dem juroom benn nit juroom ñaari nit bu bare ba bari du wess fukki nit ño fay to ñi ci dess ñu ngi rombu rek di dem ak yow waye ñu ngi rombu seen yiw taxamuñ ko ñu ngi rombu seen yiw taxamuñ ko te une heure de temps ba nga fay tok la nga fay jëlé man da fess asaman ak suuf te yegulo ci aw yiw te jamono ba nga fay tok bu fekke itte nga baye won tok fa wallahi boy juk da nga fekk yalla fajal wutul la ci itte jojje kon ma ngi bëgg guddal waye dama bëgg ñu fonk alquran dama bëgg ñu fonk niti alquran yi ndax dañu wax ne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena da ngay fexé ba bokku ci ñom muhammadu konare fexé ba bokku ci ñom kun aliman bu fekke lolu teñu la kun mutaalliman kon fo tollu de len deglu di jang ci ñom bu fekke mëno ci jang ci ñom kun mustami'an naga bok ci ñi leen di deglu wala takun rabi'uhum waw desna wa kun bu fekke mëno leena deglu kun muhibban fo leen gis naga leen sop lo am yëkëti jox leen takat afdalu ma yutla wa ma yuqalu وما ينفق فيه المال قراءة القرآن عند الناس إذا روى أئمة القياس نانا فلوني لير مو خم داي جور لجم ولا تشاموي القرآن مو تيغن لب لو خمني ديسنا سي ديبانس سا علال nena alquran mo ci gën kon ñent ñi yonent bi neena nga fexé ba bok ci ñent yi waye bu len juromel kun aliman bokal ni borom xam xami alquran aw mutaallima wala ngay jang alquran di ci gëstu fo tollu aw mustami'an wala ngay deglu fu ñuy firé alquran wala ñu fi ñuy waxtane alquran aw muhibban wala nga bëgg ñi nga xamé né yalla dafa def ci ñom alquran wala takun bul nek muk khamisuhum sen juromel fa tuhlak kon da nga alko moy kan jango
amo xam xam jango deglulo soppo borom xam xam yi neena yow mom ya yees ci lu yalla bind yalla ni ko rahmatullah jere jeuf seigne sa waxna ni bis bi kenn la ko dara jale muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam neena moy parrain bi kon neena nako ñepp xamé non insha allah ان الحمد لله نعمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واقلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وبالله استعين في كل امور وعليه التكل في كل دهور لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم كون مباك جولي ني نيغي نوي كين كوسي نيك سي نيو بيغا خامتاني موم لا نوب رب سبحانه وتعالى بوله niyo bi nga xamantene mo gëna sel gëna barkel gëna sakkan muy juroomi baat yi nga xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala mom lañu boole muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu nuyu tamit suñu kilifa yi nga xamantene ñom lañu fi nekkal mo xam suñu serigne mo xam suñu oustad ak borom xam xam ñepp ño xamantene tew nañ ci ak wa koñ bi ñepp ko ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkel ñëpp ci wër bi nga xamantene ci lañu gën di wési wër gi tedd gi waye di leen ci tatagal tamit ci barke bi nga xamantene moy barke alquranul karim di ñaan yalla yalla nako yalla def ci aduna bi yëpp bu ko défé la nga xamantene mo ñu fi taxa dajé dañ ci jublu rek muy alquranul karim di waxu suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax jo xamantene dafa sëss rek ci jëmmu borom bi subhanahu wa ta'ala comme ni nga xamantene non la ko bu sayru waxé muy sifatul mawsul lil hadath melokan la bo xamantene dafa seuf rek ci jëm borom bi subhanahu wa ta'ala alquranul karim muy téré bo xamantene mu ngi jëgé ci borom bi subhanahu wa ta'ala mu wacce ko fi nga xamantene moy lawhul mahfuz waye mu bawé ko ci lawhul mahfuz tamit mu indi ko fi nga xamantene moy as-samaa'ud dunya ci baytil 'izza mu tambalé di ko wacce ci yenen yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay xew xew wala ay lajte ci ay jamono ci problème buñu mëna tollu ñi soxla ci li nga xamantene moy solution suñu borom subhanahu wa ta'ala diko wacce ci yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk yoonte bi mi ngi tollu ci ñeen fukki atam alquran tambale di wacce ci mom mu tollu ci ñaar fukki at ak ñett alquran di wacce ci mom mu wuté tamit ak téré yi nga xamantene ñoom ñoko jitu won muy téméri téré yak ñenté yi téméri yak ñett yépp sa suné suñu daan wacc ci nga xamanteni ñoy seeni ñooñ moy benn yoon lañ daan wacc ci benn bëss ci benn jamono ci benn diir waye alquranul karim donc moy téré bi nga xamanteni ci ñaar fukki at ak ñett suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ko wacce ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam te ba muy wacc ci mom mu ngi tollu ci ñeen fukki at mom sallallahu alayhi wasallam mu fekk ko fa nga xamanteni moy ghayru khiraf motax bofu wore to tire yi nga xamantene ño jitu won li nga xamantene moy alquranul karim pour nga fekk ño xamantene dañ koy mokal lu neew lol lay doon seeni jamono ndax na nga xamantene non la daan wacce ci ñom moy tire yi nga xamantene ño ko jitu yep waye bu di alquranul karim la tay bo genné ci mbedd bi xalé bo xamantene amna fukki at wala fukki at ak benn wala fukki at ak ñaar da nga fekk ñu mokal li nga xamantene moy alquranul karim ba lepp lo xamantene dool li nga ko ci dañu lako dañu la ci projet da di kay defarat lepp lo ci wañi tamit ñu da di kay defarat comme alquranul karim rek la suñu borom subhanahu wa ta'ala daglé loolu kon suñu borom limu waxon ne wala hadd yasarna alquran li zikri fa hal min mudakkir kon deug la alquran suñu borom moko subhanahu wa ta'ala moko yombal kepp ko xamantene ba jog nga ngir sap li nga xamantene moy xam xamu alquran comme nga xamantene non la suñu serigne doon waxe sank mu doon téré bo xamantene nak ñi nga xamantene dañu wéddi won yalla ñom dafa leena jaaxalon ba tax ñu daan wax naan motax mo ni suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquran ne
وحال الذين كفروا لولا نزل عليهم القران جمله واحده من لوتي القران سن بروم سبحانه وتعالى بونكاي واتي سي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم داو كو واتي كوم نغا خامتاني نون لا دان واتي تيري نغا خامتاني نيو كو جيتو وون سن بروم نك ذلك لنثبت به فؤادك ورسلناه تسجيلا كون القران سن بروم مكو واتي نوني سي يونتي الله محمد صلى الله عليه وسلم سي باتي بار باتي سي ايه بار ايه ngir mu don lo xamantene dafa kay saxal ci xol sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam waye saxal ko tamit ci xol ñinga xamantene ñoy ay njabotam di xéetu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam motax suñu borom ni wala ya'tunaka bimasalan illa jinaka bilhaq wa ahsana tafsila tere bi bepp problème bo xamantene mom nga am bepp jafé jafé ak njaqare bu mu mëna don suñu borom subhanahu wa ta'ala neena kenn dula ci laaj len wala do ci am ben jafé jafé budul rek mom yalla dina la indil gën ta rafet la nga xamantene moy solution kon suñu borom alquranul karim dong la def ci téré mo motax mu nek téré nga xamanteni mo gën mbolem téré yi nga xamanteni ñoko jitu won ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala bu daan yebal ci ay nit yonent dafa daan xol la nga xamanteni mom la gaay ya daan nek mu doono lo xamanteni da fay doon ki iman ci ñom ñi koy dundu ndax bo xolé yonent yalla musa alayhi salam mom la nga xamanteni mom la ay nitam nekkon di ci yëngu moy walu njaber mu doono lo xamanteni dafa len daan yim lol nga daan gis ko xamantene da fay def li nga xamantene moy boom wala ay bande di def ay jaan wala ko xamantene da fay yor li nga xamantene moy safara di ka sax ci gemaña melni ku koy lek mu don ki iman yo xamantene mo nekkon mu yim len motax suñu borom subhanahu wa ta'ala bamuy yebal ci ñom yaronte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bamuy yebal ci ñom yaronte yalla musa alaihi salam mu joxon ko ki iman ba nga xamantene moy bande ba nga xamantene mom la yoron ak loxoja ak yeneeni ki iman yo xamantene tolona ci jurom ñent ki man yo xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala mom la ko joxon budé ki nga xamantene moy yonenti yalla isa momit mu ngi tombe ak jamono jo xamantene walu medicine ak yoy non lu amon doole la lol ba lol amé bam koy yenn ci ñom tamit mu daal di kay jox la nga xamantene xam xam la bo xamantene ku mu fekk nga febar budé nga gumba bu rayé sa kanam nga daal di gis day fekk sax ku faatu ci bammelam bu fegge bammel bi neew bi daal di jogat wala mu fekk ko xamantene da nga la fagn mu dal di lay doxlo motax yoonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom jamono ji nga xamantene mom lay ñew mu ngi tombe won ak jamono jo xamantene li nga xamantene moy walu discours jamono joju dañ ko mënon lool mënono wax ay wax yo xamantene yu am fasa wax yo xamantene da fay yem doomu adamay lool kon lolé motax borom bi subhanahu wa ta'ala jox ki nga xamantene moy yoonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moy alquranul karim waye donul ko xamantene njabar kat la wala ku dof la dedet wala ko xamanteni jinne da ko japp dedet motax suñu borom subhanahu wa ta'ala ba nga xamanteni yefeer yi ñu ngi tok sayyidina muhammad nan ko yow jinne da fa la dugg wala da fa am ko xamanteni mo lay dicté wala yi ni mel wala dañ la njabar suñu borom na len budé lolé nga xamanteni mom ngeen di wax non budé deug la ci yeen kon fexé len ngeen indi fukki sar yo xamanteni dana ñu mengo comme sar yi nga xamanteni moy saru alquranul karim sar go xamanteni dana am li nga xamanteni moy tambalé am jeexintal am li nga xamantene tamit moy mana waye don ñoo xamantene teñ ci indi lolé nga xamantene moy fukki sar yoy nonu motax mu na khul faatu bi asr suran mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadihin budé mën ngeen la nga xamantene mom ngeen di wax fukki sar ko ni andi len ko lo xamantene dana mengo comme li nga xamantene moy alquranul karim waye defuñu ko waye mu olbeetiku wat waxaan len li nga xamantene moy ben sar rek budé li ngeen di sikki sakana mo wacc sayyidina muhammad ne ngeen doonul do xamantene xam xam la fexel ngeen indi ben sar bo xamantene dana mengo ak li nga xamantene moy alquran ta sar bo xole ba nga xamantene mo ci gëna gatt moy inna a'taynakal kawsara bi ci gëna gudd di suratul baqara motax munela in kuntum bi rabbi mimma anzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadihin budé la nga xamantene mom ngeen di wax di sikki sak gëm ne lolé deug la ci yeen andi len ben sar bo xamantene dana niro li nga xamantene moy saru alquranul karimi kon lolé tamit mu don lo xamantene tele nañ ko ngir indi li nga xamantene dafa melni alquranul karim kon yonenti ki nga xamantene moy borom bi subhanahu wa ta'ala ba legi mu ne indi len me ben uslub bo xamantene dana am fasaha am mana am njeriñ comme nga xamantene non la alquranul karim amé njeriñ melni garab bo xamantene dafa am li nga xamantene moy ay reen yu deugar yu sax am tamit li nga xamantene moy ay date am tamit li nga xamantene moy ay bankas am li nga xamantene moy meññenti yo xamantene da fay jiriñ ay doomu adama waye lolé tamit tele nañ ko mo taxone mu ne fal yaatu bi hadithin mislihi in kanu sadihin nañ indi ben wax jo xamantene dana mengo ak li nga xamantene moy waxu alquranul karim budé mën ngeen kon lolé tamit donut lo xamantene luñu mën la
kon ba lolé amé na suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne kon ñew leen yeen ñep ngeen daal di jébalu ci borom bi subhanahu wa ta'ala nangul yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom yim ko defal motax mu ne khul la inik tamatil insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahiran doomu adama yeb bu ndajala wonon ngir indi li nga xamantene dafa indi rok alquranul karim amul kenn ci ñom ko xamantene buñu uton sax ay jinne ki luñu xamantene luñu xam rek lo xamantene mëna leena dimbal buñu dimbal leen ci alquran mënu ñuko ba mu def ki nga xamantene moy musailumatul kazab mom moy ka nga xamantene mo doon jëm go xamantene da fay woné tele motax mu doon wax wasarihati sarhan wa khasidatu khasdan wa tahinatu tahnan na mbey bi nga xamantene mom lañuy mbey ma ngi waat na mbey la waye liñuy goob tamit goob la waye li nga xamantene mom lañuy bojj tamit bojj la xam nga ne li wax la jo xamantene da fay woné li nga xamantene moy tele kon alquranul karim tamit mom moy mu'jiza di keman bo xamantene mo gëna mag ci mbollem yo xamantene keman la yo xamantene borom subhanahu wa ta'ala wacce nako ndax mbollem lo xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala bo delé ci alquranul karim la nga xamantene mom la wax ci yunus yalla sulayman ak la nga xamantene moy xorondomam ba bu do ton li nga xamantene moy alquranul karim kenn du ko xam te keman la won histoire yunus yalla musa ak yatam ba keman la won bo xamantene bu do ton alquranul karim bi kenn du ko xam yunus yalla isa tamit kazalika yunus yalla ibrahim tamit ak safaram sa nonu la yunus yalla yunus ak jenem ba tamit nonu la kon li yep la nga xamantene moko feñal moy alquranul karim kon alquranul karim moy keman bi di mu'jiza bo xamantene du jeex ba abadan kon alquranul karim bobu non suñu borom subhanahu wa ta'ala nam ko don wacce ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam tamit dan na wacc ci mom mu dan deg ji ki nga xamne dika jaral ci ki nga xamne moy jibril alayhi salam mu ko dan deg yenn say muy gis ki nga xamantene moy jëm jibril alayhi salatu wassalam mu koy jox jëm ki nga xamantene moy dihiyatul kalbi yenn say tamit dana ko deg te du ko gis wala yenn say mu koy yek ci li nga xamantene moy ci bir xolam way yenn say tamit ya nga ba nga xamantene mo dan gëna metti ci yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ba nga xamantene da fay melni ay weñ yo xamantene dañ koy teug muy silsilatul jaras motax suñu borom subhanahu wa ta'ala muné won sa nulqa ilayka hawlan sahila moy wax yu ba nga xamantene bu dan wacc ci yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa dan dis lol bu fekkon mu war li nga xamantene moy gilem ci disay bi ak tangay ba gilem bi dafa dan gor ndax alquran ba nga xamantene moy wacc ci yent yalla muhammad tang ba nga xamantene mom lay tangal yaramu yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam wala bu fekkon jamono seyday tamit da fay don lo xamantene da fay bu fekkon jamono seydal da fay tang ba yaram bi digene li nga xamantene moy sahar kon alquranul karim dafa don wax jo xamantene wax bu dis la bo xamantene bu wax borom subhanahu wa ta'ala la kon alquranul karim nga xamantene mom la wacce ci gatal rek sar ba nga xamantene mo ñeuk wacc moy suratul alaq mu ngi tambale ci yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ba muy am ñeen fukki at fek ko fa nga xamantene moy gharaw ira ci sahru ramadan kon li motax li nga xamantene moy alquranul karim ñi koy faral li bari li nga xamantene dañ koy jang ci wéru koor waye di ko nafar tamit lu bari ci wéru koor ndax wéru koor moy anniversaire ba nga xamantene moy anniversaire alquranul karim ndax kenn ku ci nekk ci ñun bo amé la nga xamantene moy xéewal mo xam njabot la wala lu mëna doon la nga xamantene mom ngay ñëk xalaat rek sa xéewal ba sa boko amé won bu at ba déllu sé da nga def li nga xamantene moy anniversaire kon alquranul karim mi nga xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ñuko indil ngir mu gindi ñi fi nga xamantene moy ci aduna ak ci alakhirah kon mo gëna yeyo ñu gën ko magal gëna bekk ci dikki sa bu dikke la nga xamantene moy jamonam di jamono wëru koor kon li motax ñi bari di jang ci li nga xamantene moy alquranul karim ci wëru koor mu doon al téré bo xamantene téré la bo xamantene bu mag lool ci jamono ja nga xamantene mi wacc ci yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam daan nañ ko mokal ci seeni dënd ci ñi nga xamantene moy ay sahaba mi daan ko bind ci li nga xamantene tam moy ci ay xob wala ay der wala ay bantay wala yunu mel yo xamantene dañ koy yett motax suñu borom ne won inna alayna jamahu wa qur'anahu fa iza qara'nahu fattabi qur'anahu kon ganaw lolu alquranul karim amna ci ño xamantene nekkon na ci ñi nga xamantene moy seeni deun ci ñi nga xamantene ñoy sahabay ku melni ay ubay ibn ka ay abdullah ibn mas'ud ay muaz ibn jabal zaid ibn sabit ak ñunu mel waye ganaw ba yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam faato mu bari lañuy dem ci la nga xamantene moy ci xare ñi nga xamantene dañoo mokalon alquran yenn say ñu bari di ci faatu ba loolu amé nak ki nga xamantene moy sayyiduna umar mom mo dem ci ki nga xamantene moy abubakar sadiq ne ko kat man dama amone xalat jo xamantene damay xalat ne buñ ko defon moy doon lu gën ndax ñu ngi dem ci xare ndax bari na ñi mokal ñi faatu
té dañuy ragal li nga xamantene moy alquranul karim man na dem ba naxsay kon bu ko défé ñu fexé gor goru ngir dajalé alquranul karim def ko ben mushaf mu doonon wax jo xamantene dison na lol ci ki nga xamantene moy abubakar ndax mom lama japp moy li kat doonut lo xamantene yoonte yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam moko digalé ki nga xamantene moy omar mu bëgg ci mom ci responsabilité mu def lolé mu doon lo xamantene lu dis mom waye ki nga xamantene moy omar musula deñ di naxanté ak mom di naxanté ak mom ba ki nga xamantene moy abubakar sadi daldi nangul li nga xamantene moy dajjal alquranul karim mu jël ko tek ko ci loxo ki nga xamantene moy zaid ibn sabit ak nga xamantene ñom ñoo mokalon ñu défaron mustafa ba nga xamantene mo jiti won ci jamono ki nga xamantene moy abubakar sadi ba mu faato yonenti ki nga xamantene moy omar moko yoron omar ba mu faaso tamit ki nga xamantene moy hafsa moko daldi yor kon li moy la nga xamantene moy dajjal ba nga xamantene mom lañ dajjal alquranul karim kon téré la bo xamantene téré bu mag la lol mom alquranul karim bi ni bu ko defé comme waxtu bi dafa xawa xat la nga xamantene mom lañu indéon waaw pour ñu wax lépp dana xawa jafé tout waye bu ko defé ñi ñew ci li nga xamantene moy fatali tout li nga xamantene mo ñu fi taxa dajé ndax doomu adama sa bo woyé doomu adama ci li nga xamantene moy ci mbiru suñu borom subhanahu wa ta'ala la nga xamantene mo la ci war rek moy lepp lo xamantene tol ba nga xamantene motax nga wote ci bo demé lepp nga daliko jox jëm borom bi subhanahu wa ta'ala waye waru ñoo wote ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala di am cër jo xamantene war bu ndaw bo xamantene mom lañ ko ci jox ndax bëss la bo xamantene alquranul karim rek lañ ko jaglél bu ko défé ñi ngi yémon ci sar bi nga xamantene moy suratul naml ci ay ba nga xamantene moy juroom ben fuk ak ñent ñu daldi ci jëm tuti rek ci fatali suñu bop ak mbolem julit ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi doon fatali fofé diñu jàng li nga xamantene moy tawhid ci bind ba nga xamantene mom la bind doomu adama te bëss dana ñëw mu faat ko daal di kay dello ci mom borom subhanahu wa ta'ala ka nga xamantene mo am carton gogu am sañ bobu di sof la nga xamantene moy bind di ka faat di ka dello ci borom subhanahu wa ta'ala mom moy borom subhanahu wa ta'ala mo taxoon mu ne ma amay yabdawa ndax ka nga xamantene mom moy tambale al khalq bind bi suma yu'iduhu top mu dello ko bi maana mu daal di kay faat waman yarzuhukum ana kan moy waman yarzuhukum wala ki nga xamantene mo len di wërsegal min as-sama'i sinniri wal ardi ak susi a ilahu ndax dafa am benen yalla jo xamantene ma allah dafa nek ak yalla ji nga xamantene mo def yoyé yépp mu ne len hul waxal yow sallallahu alayhi wasallam hatu indil lil burhanakum li nga xamantene moy seni lay in kuntum sadihina ndem nek ngeen ño xamantene de ngeen gëm yalla kon borom bi subhanahu wa ta'ala mom moy ki nga xamantene mo bindi li nga xamantene moy ay mbinde fam bëss dana ñew mu jëlé len fi ñom ñep waye mom yalla tamay moy ki nga xamantene mo ñuy wërsegal wërseg jo xamantene dafay bawé ko ci li nga xamantene moy taw te taw doon xewar jo xamantene mo tax ki nga xamantene moy sayyiduna umar dafa daan wax ne khaysu yujadul ma yujadul mal fep fu li nga xamantene moy ndox am rek la nga xamantene moy natangé dafay am ndax yërmandal ci nga xamantene moy ci ay jaamam kon borom bi subhanahu wa ta'ala sa nga xamantene fa la tambalé fa lañ tambalé ni mu ñuy jangal la nga xamantene borom bi subhanahu wa ta'ala mom lañu defal ndax sos ba nga xamantene mom la sos doomu adama nga tambali fa nga xamantene moy sa biiru ka nga xamantene moy sa wayjur bu jigen nga nek fofu nek fa la nga xamantene moy tokontalu maniyu don lumbu deret daldi don li nga xamantene tamit moy suux mu daldi olbeuti ko def ci yow yah daldi la def ngay dundu di noy di lek kon borom bi subhanahu wa ta'ala ma nga xamantene mo la defal lolu sa biir yaay mu sakal la fa appartement bo xamantene do fay li nga xamantene moy courant do fay ndox waye tamit fayo li nga joxe yo li nga xamantene tamit moy say revetaillement nga dekk fo xamantene lepp dala wër waye dara waru la kon borom bi nga xamantene mo la defal lolu ba pare bëss ñew mu jaadalay def nga juddu ci kaw suuf te la nga xamantene motax mu waccé la ci kaw suuf ngir nga jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala kon war nañ ko bayyi xel te bëss dana ñew ñun ñepp ñu daal di dellu ci mom borom bi subhanahu wa ta'ala kon yalla ne mom mi nga xamantene mom mo def lolé def ko defal ko ñinga xamantene ñoy doomu adamay kon la nga xamantene mo war doomu adamay rek mo ñu jaamu borom subhanahu wa ta'ala comme nga xamantene non lañ ko digalé ak lamu wax tam tamit xewal yi nga xamantene mom la borom subhanahu wa ta'ala defal ñu ci li nga xamantene moy ci suusi lu wër la lo xamantene comme oustad sank na mu ko waxé motax suñu borom ne alquran ci bir alquran wala wa khadarna fiha akhwataha fi arba'ati ayami sawan lisailina kon suñu borom subhanahu wa ta'ala lepp lo xamantene suñu xewal la ak suñu ngeenel mu ngi ñu ko defal fi nga xamantene moy kenn ku nekk fa nga xamantene fa ngay dund mu ci ay xewal ba pare mu ne xul waxal la ya'lamu duham man fi samawat ki nekk ci juroom ñaari asaman wal ard ak juroom ñaari suf al ghaib ci li nga xamantene moy lu faddu ila allah budul yalla kenn xamul mu du malaika du jinne do doom adama
du lenn lo xamantene xamna nga xamantene ño faddu ci li nga xamantene moy ci juroom ñaari asaman ak juroom ñaari suuf budul mom yalla mom dong moy nga xamantene mom mo xam ya nga xamantene ño fa nek ndax al ghaibu ghaibani ma ghaaba anka wa ma ghaibta anhu li nga xamantene moy lu faddu ñaar dong la amna lo xamantene daf la faddu xamoko amna lo xamantene tamit ya ko faddu waw kon ndax man nga nek fi di deg fi nga xamantene moy si Maroc wala rew bu meuna don man nga tok fi ni am xam xam go xamantene man nga gesso la nga xamantene moy seen dundu seen walu économique wala yunu mel kon don la lo xamantene dafa la faddu waye gor lu nga ci sa xam xam ba meuna xam lolé waye amna mbir yo xamantene mbiru suñu borom subhanahu wa ta'ala ci gattal rek la nga xamantene moy ci ay xam xam ay jaglem ci asaman ak suuf doomu aduma mënu xam lepp kon lolé moy la nga xamantene mo la faddu suñu borom ne nak wama yasuruna waye yeguñu sax ay yana ana kagn sax yub'asuna lañuy dekk ñom ñinga xamantene ñu ngi yakamte li nga xamantene moy di laccé li nga xamantene moy kérok bass li nga xamantene moy bassu pench da ñu koy laccé di ko yakamte ne kagn la li nga xamantene mom lañuy digg sallallahu alayhi wasallam ne kagn lay ñew mbugal bi muy wax wala atté bi ñuy wax ne yalla dina ko atté jaamam yi loolu kagn lay doon yalla ne ne loolé kat mën na doon lo xamantene lu leen jégé la lool jamono jojé nga xamantene ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci leen di dekk ci leen di dekkal mu ne ballu mbir tay mbir daraka yegna wala yemona ilmu xam sen xam xam fil akhirati si kérok bas bu mujju bi borom bi subhanahu wa ta'ala ne kenn xam xamam yegul si kérok bas bobay nga xamantene moy bas bu mujju ba muy bas bo xamantene jibril alayhi salam mat na ñew di laj yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kérok basu pench yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko ka nga xamantene mom lañuy laj gënu lo xam ka nga xamantene mom lay laj ndax ñak xam ba nga xamantene mom la yonent yalla muhammad ñak xam bas kañ la bas bobay nga xamantene moy kérok basu yowmal qiyam bi suñu borom ne ballay mbir seen bir ñom hum ñom fi sakki ñu ngi nekk ci sikki sakka min ha ci kérok basu penc bal hum way mbir seen bir ñom dal ghamuna way gumbal lañ min ha ñeel bas bobé nga xamantene borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi koy fatali ci alquran ngir ñu bay ci xel muy bas bo xamantene ab suñu borom subhanahu wa ta'ala dana dajale mbolem lo xamantene dafa ko bindi won motax wu yalla ne waxala waxna allazina kafaru ñu nga xamantene dañoo wedd yalla ne aiza kunna ndax ñun buñu doone turaban ay suuf wa abauna suni bay aina la muhrajuna ndax ñun bas dana ñew yalla dik yalla dekkal ñu ñu daldi gennati suuf ganaw bañu doone li nga xamantene moy suuf suñu yahwi daldi dem ba fa nax ci bir suuf kon li nga xamantene mom lañu yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di dik ndax doona lo xamantene lu deug la ñi nga xamantene ñoo wedd yalla li moy la nga xamantene mo nekkon seeni lay suñu borom ne la xadde ci deug deug wa'idna dehelef nañu haza li nahnu ñun wa abauna suni bay mun qablu ñu jitoon ne in haza ndem li rek illa asatiru mudu ay leb lu xamantene awalina yu jitu ñu jitu lo won suñu borom ne xul waxal siru dox len fi laade ci kaw suuf fan jour ta ngeen xol kayfa kana aqibatul mujrimina naka la nekke won mujju way nga xamantene dañu weddi yalla muné yo sallallahu alayhi wasallam wala tahzan bul jax alehim ci ñom ci weddi biñ lay weddi dila diingat dila wax lu ne wala yow mi nga xamantene ya julit di jangale li nga xamantene moy alquranul karim bul jax ci ben kaddu bo xamantene dañ ko yekiti daal dikay tek sa kaw ngir am fo xamantene dañ la kay dekkal waye tamit wala takon bul nek fi dexin ci ben khat mi ma yam kuruna ci nga xamantene mom lañ ñe fexel kon julli deug deug lepp lo xamantene yang kay wote dika jëmele ci yoonu yalla rek da nga ci wara am xel gi dal am ci yaqin ne la nga xamantene mom ngay def moy la nga xamantene borom bi subhanahu wa ta'ala mom la digal kon la xamantene yeneen kay yaqam bi nan kay la ci nit ñi walakin waye nak aktharuhum lu upp ci ñom la yasfuruna duñ sante yalla ci ngeene li nga xamantene mom la len borom bi subhanahu wa ta'ala defal ndax bari na ci doomu adama la nga xamantene xewal li nga xamantene borom bi subhanahu wa ta'ala defal na len ko te duñ ci sante yalla serigne tala jani ngi di tok ci kilifa diine ci dekk bi ñu bokk ak mom lepp at mu ne mu fi def ziar gam yalla dogal na dafa am lu ko fossé touti dafa am jëm ju mu waxal lon Dakar mu waron ko defal ay carte invitation mu don ko xaar mu xaw yeexi ci koko ba dembu la ko jox ngant tegal na mu audio bi mu ne wa nak ginaaw yalla dogal na dekk bi yep day dajé nañu fi mo bëggon nga jotalil ma ku gisul carte yi ma ngi ci yoonu joxe carte ku gisugul carte yi na xam ne bis bi ñew na le 14 la samedi bi bu delsi kep ku fi ne boko déggé moy sa carte invitation bo gisul carte nga tew tewal comme ni ñu ñi ci dess ñep ami job ka jottu jaxate fa tangara jeyna ba gindo
maymuna jara wax deug yalla vraiment contane nañu yeen ni ngeen tewé ni tay way juram bu jigen bu ñewon tay du ngeen soppi sen togay ku len gis rek gis na Amina Sidi ci bir mbolo melni dafa melni rek manam ku len jital yoni len momu tok keur jotaay bi lol lay nuru ndax yi la am yeen la doon andal dembu ak barki dembu tay ngeen ñew tewé li tay njabotam taxawé ni kon da ci ngalama yeneen yalla fay mu ngi yenn yalla yok leeram ak yermande ak njigal ca barsax bu mu ne ak mbolem ñu fa xamne jitu na leen ñu ngi leen di sante yeen soxla yeb vraiment ni ngeen mobiliser wo tay genn cene desul mag ak ndaw goor ak jigen vraiment suñu xol sedd na ci jotay bi wallahi mu la bëd rasar wax li neena mok asu jere ala nañu ba tay ziar ñoo doon diriger fara bu jigen kene xamul ñaata at aw kon ñen ko yalla yërem te xaré ko aljana mo leen yi fa jitu di gërem wa fara bu yëpp ñu doon deglu tafsir alquran ñu leen di sante di leen gërem di leen ñaanal yalla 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 defal leen jamm defal leen sutura ñom isa jara ñom daoudou konaté ak amadou ka yeen ñëpp ñu leen di ñaanal yalla vraiment yalla lañ ko téwaat ñi ngi ni déwin ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gërem nit honorable moustapha ndjay ñu koy ñaanal yalla di señ badra wax mo ne ci mom